chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook direct news mi dellusiwaat ci suñu école yi nga xamante ne nii jamono ji ñuy wax ak yéen élèves yi jàngatuñu yéenekaay bi dellusiwaat ci grève bu métti bi nekk ci biir école yi ne bu fekkee ne presse bi ak état bu Sénégal dañoo dumbooy enseignement bi nañu jàpp ne école yi ñoom ci guddi gu bët setagul ndax waa CUSEMS ak waa SAEMS ba tey ji ñuy wax ak yéen ñu ngi continuer seen grève yi ni ki tey ji ci suba gi sax dañuy def débrayage yéenekaay bi ñu fàttali ñu ngi seen juróomeelu plan d'action te ba léegi si autorités yi lijjantiwuñu leen sax yéenekaay bi ne bu ñu moytul de suñu école yi fii lay jaaree tëj ndax professeurs yi am nañ seen fulla ak seen fayda gu tollu ni continuer seen plan d'action yi te ba léegi si autorités yi lijjantiwuñu lan moo tax ñuy grève yéenekaay bi sa wet ga dellusiwaat ci kàddu Ousmane Sonko yi nga xamante ne nii yëkk na lu mel ne xamee Lat Diop mii di DG LONASE xamal sénégalais yépp na Lat Diop mii ab sàcc bu mag la te nag man su ma leen ko waxee Ousmane Sonko war ngeen koo gëm ndax maag moom ñoo bokkoon ca ENA muy benn nulaar boo xamante ne nii bokk na ci ñi gën a yées sa école boobu Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi di xamle ne Lat Diop mii ab sàcc la te nag sàcc yi dañ leen war a topp dugal leen ci biir kaso bi te nag duñ leen bàyyee noonu Lat Diop ci biir yéenekaay bi mel ni kuy tontu Ousmane Sonko te koy xamal ni fi mu toll nii dama koo talul leen laa tal mooy élection locale yi ba ñu génn ji su boobaa nag dinañ xam kan mooy sàcc bi dëgg Le Quotidien yéenekaay ubbi xët bu yaate ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne nii ni ki tey jii la Sénégal war a dajeek Malawi yéenekaay bi ne bu 16h jotee suñu gaynde yi war a libérer sénégalais yi en tout cas li wér te wër moo di Aliou Cissé moom am na confiance ndax gaynde bi ñi ci ëpp di sang bi dellusiwaat nañu ci tanière bi L'Observateur di ko dëggal ne fi mu toll nii kay suñu gaynde yi pare nañu daal di jàkkaarloog Malawi dóor ko dóor yi métti ndaxte loolu la ñu soxla ci ñoom yéenekaay bi dañu xamal ne ni ki démb la ñu Edouard Mendy sagalaat ndax moom la ñu def meilleur gardien du monde yéenekaay bi ne attention de gis nga Sénégal ji bu ñu génnee ci seen phase poule yi soo moytuwul du ñu sori de ndax seen tactique de jeu yi dara baaxu ci léegi ko yéenekaay mu dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko Aliou Sall mi nga xam ne mooy rakki Macky Sall waxtaan bu yaatu bi mu amale woon ci biir 2S moom Aliou Sall yekk lu mel ne xamee Ousmane Sonko ke ñoñam te xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Ousmane Sonko mii moo yées sax Hitler Ousmane Sonko ñàkk na kersa làmmiñam ñaaw na xas teg tuumaal gor yi la fi nekkee ba noppi amul dara lu mu liggéey ci réew mi xanaa yor làmmiñam rek ko neex mu xas te li ni mel nag ñun dootuñ ko accepté ti Aliou Sall rakki Macky Sall bii nga xam ne ci biir yéenekaay bi ne dama ne man personnellement damay jàkkaarloog Ousmane Sonko mi won ko ne ko yow doo dara te danger bu mag nga ci réew mi te loolu nag il faut que sénégalais yi xam ko Aliou Sall ñaawlu loolu ànd bi nga xamante ne ni moo nekk ci diggante Khalifa Sall Malick Gakou Ousmane Sonko ne li mu dee Khalifa Sall moo raw foofu junne yoon Ousmane Sonko te Malick Gakou du moroomam kon lan mooy ndayu ñuy ànd ak Ousmane Sonko mi nga xam ne kenn gënu ko yées ci réew mi yéenekaay bi ci invitation bi nga xamante ne ni def nañ ko Aliou Sall ci biir 2STV waaye amul lu mu yekkul Ousmane Sonko de xamal sénégalais yi carrément ne kii nit ku yées la danger public dëgg mooy Ousmane Sonko te bu ñu ko maytuwul nag Sénégal gi dina tàkk source a moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko Abdoulaye Diouf Sarr mi bind ab badaaxal jagleel ko askanu Ndakaaru gi delluwaat di leen masawu ci coono gi ñu nekkee élection locale yi ak jour vote bi li ci gën a am solo lépp gi ci biir badaaxalam bi moom Abdoulaye Diouf Sarr di dalal xelu waa Dakar yi te leen di xamal ni def ngeen seen tànneef ba noppi te mu di tànneefu Macky Sall di tànneefu Dakaaru gi di man mii di Abdoulaye Diouf Sarr suñu yéene mooy yeesalaat Ndakaaru jëlee ko ci situation yi mu nekk yóbbu ko fi gën Vox Populi moom dafa dem ba diwaanu port nañu suñu ndaanaan yi defat nañ liggéey de ñoom douanier yi dañoo jàpp 3 conteneurs yoo xamante ne nii lépp ay arme la defoon ba fees dell yéenekaay bi ne kenn xamul nag ban direction la doon jëm est-ce que armes yi Sénégal gii lañ ko doon indi en tout cas boo boolee valeur armes yi toll na ci 3 milliards de francs CFA liggéey bii la douanier yi def ca biir port yéenekaay bi dellusiwaat ci film bi nga xamante ne nii la ñu jàppee ñetti conteneurs yi nga xamante ne nii defoon na ay arme ba mu fees lii gën a jaaxal takk der yi nag moo di ay armes yu garaaw la lii quotidien moom dellusiwaat ci élection locale yi ak ki nga xamante ne nii moo di candidat wu Macky Sall bii di Abdoulaye Diouf Sarr yéenekaay bi ne gis nga booy xool ku dëgër fi dëgg jàmbaar dëgg joxoñal Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne fu mu toll rek mu ngi dégg ay attaque waaye terewu ko liggéeyam Abdoulaye Diouf Sarr dëgër fi dëgg la def wow kongu lijjantiwul benn critique fi mu toll nii lenn dogg la bëgg te mu di am victoire bu rëy ci élection locale yi comme ça waxkat yi mën a noppi l'exclusif yéenekaay yi moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko gaynde Bawol gii di Aïda Mbodj yéenekaay bi dañu xamante ne gis nga Aïda Mbodj lijjantiwul sax Macky Sall jàkkaarloo gi nga xamante ne nii moom Aïda Mbodj defoon na ko xalif général des mourides dellusiwaat na ci te nga xamal ni moom Aïda Mbodj wax na xalif général des mourides ne gis nga Macky Sall mii kenn du ko bàyyi ci ni mu nekkee moom kay soit ñu xeex ak moom ci urne yi wala boog kenn ku ci nekk yor armam jàkkaarloo moom ci terrain bii ndaxte Macky Sall loolu la xam du nitu jàmm te bëggul jàmm kon nag ñun opposition bi duñ ko may benn yoon li mu bëgg Aïda Mbodj ci biir yéenekaay bi di xamle ne gis nga njiitu réew mi di Macky Sall buñ ko bàyyee ak réew mi kenn dootul amati jàmm dafa bëgg a tëj gémmiñu ñëpp xañ ñëpp jàmm te loolu nag duñ ko nangu fii ci réew mi Le Soleil yéenekaay moom dafa ubbi xët bi yaatu jagleel ko suñu match bi nga xamante ne nii moo nar a séq Sénégal ak Malawi yéenekaay bi di sot ci pression bi nga xam ne moo nekk ci suñu gaynde yi en tout cas daal safara dëgg la ñuy xaar ci match bi te jamono ji may wax ak yéen Aliou Cissé mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne sentir naa ne suñu gaynde yi pare nañu war nañu mën a dóor yi métti Malawi mii te match bi suñ ko gagné rek lépp dafay leer en tout cas yéenekaay mu ngi xamal ne bëri na ci ay gaynde yoo xamante ne nii football luñu woon ci fan yi ñu génn waaye ñoom ñëpp ñëwaat nañu ci tanière bii fas yéene sigil Sénégal ci match bi ñuy jàkkaarloog Malawi yéenekaay bi dellusiwaat ci kàddu démbam yi rek tey xamalaat suñu gaynde yii ne victoire moom ku ko bëgg da ngay dugal bii rek dugal rek moom ku ko soxla da ngay gagné ne dugal bii kese moo leen mën a qualifié lu baax na ñu yéen ak jàmm suba ak jàmm inshallah sababu lu leen
yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi